Sénégal amul justice ñoom nit daf fu ñu toog noonu yàlla rek la ñuy xaar bu leen peuple bi génnewul foofu ku leen di génne du justice boo xam ne sa waaye du tëjaate sax ba Macky Sall mooy tëj di ubbi di libéré ku ko neex. nan la libéré Cheikh Omar Cheikh Bara Ndiaye sëriñ si moo libéré Cheikh Bara Ndiaye macha allah nit bu baax la sëriñ si moo ko libéré bañ joxee tàndarama ba gars yi bañ gars yi dugaat indi tàndarama bi ne Cheikh Bara jëlal ñi ngi ci négociation lekkal te nga ñaari fan lañ ci teg ñi libéré ko donc ana justice ana dëkk boobu ñu teg ko ñetti condition dootoo wax ci dossier bi dootoo yee yàbbi ci dossier yi da ngay ñëw di signer te doo génn dëkk bi ñetti condition ñu tegal la ñetti condition dootoo waxati ci dossier yi dootoo yee yàbbi ci dossier yi ci koo xam ne moom loolu moo newoon liggéeyam di génn di wax nga ne ko non dootoo yee yàbbi ci dossier yi te chaque mois nga ñëw signer te doo génn dëkk bi ay condition la kooku mooy tënk na la di donc moo tax ma ne lépp lu am négociation day am ay conditions donc képp ku négocier la libération de Sonko y a des négociations dessus donc le peuple yaakaar ma ni dinañ seetaan ñiy négocier la libération de Ousmane Sonko avec des conditions kooku bu ko defee dootul waxate ak yéen de ndax saa yu génnee bëgg a wax ñi demoon négocier libération dañ koy woo parce que leur responsabilité est engagée Ousmane Sonko di wax sëriñ bi moo ñaan négocier bañ bàyyi ko ci ay conditions Ousmane Sonko génnaat bëgg a live sëriñ bi da koy woo leen ma ko ñu woo ko Ousmane man de maa la libéré te bu ma lay libéré aussi ay conditions la woon de dañ ma waxoon ne waroo génn di wax ci lii waroo wax ci laa da nga war a noppi nangam te loolu moo tax ma kii la mbaa bu la jàppaatee moom dina am problème de parce que tamit loolu laa waxoon ak moom te kàddu gor la bu Ousmane nu muy def parce que ci condition lañ ko libéré ci ay ñaan lañ ko libéré ci ay saraxu lañ ko libéré waaye ci ay dañ ko tegal ay conditions bu boobaa kooku ñu tegal condition ba mu négocier libération bu yëngoowaatee bu boobaa kooku da koy woo kooku koy woo parce que yow tey bu ma jàppee nit nga ñaan ba ma libéré ko ma ne la na doxee nii ak nii nga ne waaw nga ñëw libéré ko bu waa ji di commencé troubler du ma woo waa ji yow laa woo waaw sa waay gis nga ko de commencé na génnaat di wax gis nga lii laa doon wax dafa dëgër bopp lii moo tax ma ko doon tëj wax la moom xaaral waa ba d'accord naa wax ak moom mais waa ji mooy dem wax ak moom nag sa waay man de vraiment def naa tout peuple bi génnewuñ la man maa la génne te dama ko ñaan daf ma wax lii ak lii loolu noonu yëpp ci conditions yi la bokk donc da nga ko war a def boo ko defu tam bu la jàppaatee suba sama yoon parce que man tamit dama la ko négocier loolu nii laa waxal na ak moom da ngay respecter affaire yi loolu mooy négociation moo tax Sonko n'a jamais préféré la voie de la négociation bu doon loolu Sonko ñibbi na këram bi yàgg il n'a jamais préféré la voie de la révolution de la négociation mais la voie de la résistance la voie de la résistance Sonko peut être libre si le peuple pense que il faut négocier pour sa libération rien ne vous empêche de le négocier ça dépendra de vous. En tout cas le peuple est souverain bu peuple bi gisee ni ñun mënuñu ci dara nañu négocier suñu waa ji na libéré wu rek kooku le chemin est bien balisé mais nag ki ngeen amal affaire melul noonu de xam nga yow mun nga am benn jikko mais Ousmane Sonko melul noonu de moo tax man la bëri na ñuy ànd ak Ousmane Sonko mais bokkuñoo ak moom xam nga loolu yëpp mooy state of mind état d'esprit am na koo xam ne da nga koy négocier moom mën a mukk am na koo xam ne non na libre rek waa ji na non du ma libre parce que gis nga ma waxal leen dara nag gis nga niveau de conscience intellectuelle wala niveau de conscience citoyenne bu Ousmane Sonko barki alxuraan lu ko am ci Sénégal matuñu 5 niveau de conscience citoyenne laa la wax yu ay Ousmane Sonko am Ousmane Sonko du sax politicien Ousmane Sonko c'est un patriote panafricaniste Ousmane Sonko c'est à l'image de les Kémi Seba, les Nathalie Yambou, les Thomas Sankara, les Lumumba, les Che Guevara, état d'esprit yo lañ yor
dañu nekk Sénégal nii rek di nekk ak nii di xool bokkul leen sax état de dama ne Ousmane Sonko ñuy doxal état d'esprit Sénégal matuñu 5 moo tax da leen a jaaxal ñoom kooku yeneen niveau la ne yeneen état d'esprit la ne bokkul ak Sénégalais yi nga xam lépp dañ ko négocier même seeni indépendance dañ ko négocier les Sénégalais ont toujours négocié moo tax bu ma déggee Sénégalais ñu ne gars yi dem ay Touba ak yooyu dina ay wuy dinañ ko gérer ba terroriste Sénégal amul terroriste les Sénégalais yi amul Sénégalais jàmm rek lay wër gisoo moment bi ñuy waxtaan sax am nañu non na libéré wu rek Sénégalais bi lépp lu mu mën a négocier da koy négocier moom jàmm lay wër de Sénégalais bi jàmm kese lu dul jàmm dox ci moom jàmm bakkanam lay wër xeexul dara Sénégal bëggul dee ci xeex ngeen Sénégal na yow ni ne booy bàyyi kër gi moo xeex nii non ça c'est pas sénégalais